la bu représenté Sénégal yëpp waaye nag suñ fi jógee ñun nii yëpp nu booloo bokkee ko dajaloo wax dëgg yàlla war nañ koo mën a continuer ànd ci biir société bi mu woon bor jàngat bu ñuy def waruñu daje mu doon daje circonstance nu waxante lu baax suñu wéetee tojante ay bopp réew mi waxuñu bu kenn bëgg waxuñu bu kenn am xalaat yëpp mënuñu bokk bëgg-bëgg yëpp mënuñu bokk mais rafetoo mën naa am ba fu ñu bëgg àggale réew mi nu àgg ko message boobu bokk na ci message du président de la république waxoon naa ko jëbal te moom soo gisee mu wax ko nag dafa ko lu mu gëm la lu muy dund la ndax président nee na moom ñaar moo ko gën a soxal benn bi mooy xam na ni nguur gi ko yàlla dénk dafa jóge ci ay loxo rek ñëw ci ay loxoom te bàyyi na xel lool bés a ngi ñëw mu génn ci ay loxoom dem ci yeneen loxo diggante boobu nag fasu fi yéey ni def lu naan ay cam beneen bi mu ni dafa ko waat kenn waatul moom moo waat ci kanamu yàlla ci kanamu réew mi nu ko charte réew mi tënki wax ni lépp luy kàttanam lépp luy mën-mënam dina ko war a taxawee pour réew mi am jàmm réew mi am naataange réew mi àgg fu mu war a àgg ba sénégalais bu nekk gis si boppam te loolu lu ci jiitu mooy dafa am sunu charte réew benn ponk bu rëy bu am solo su ma ko mënoon tekki ci arab xam naa mu gën a leer ci yéen wala ci wolof sax waaye constitution ci article 42 daf ni le président incarne l'unité nationale maanaam moom mooy jëmmal kenn réew mi ak bennoo réew mi moom moo koy jëmmal donc loolu lu ko charte réew mi teg la mu war ko taxawee donc woote bu muy woote bi du woote wu pour ñëpp effacer seen ay différence ñëpp def fusion wala nangam waaye woote bu muy woote bi woote jàmmoo la woote bennoo la mënuñu bokk gis-gis mënunoo bañ bokk gis-gis mais nu bokk yéene bu rafet jëmale ci Sénégal bokk yéene bu rafet jëmale ci askan bi nee na ñaar yooyu daal tënk na ko tënk bi nga xam ni mi ngi ci woo ñëpp di ci woo ñu mu àndal ñi muy gouvernement waaye di ci woo ñu mu ci àndal ci yeneen fànnu liggéeyam waaye di ci woo sénégalais yëpp ndax yàlla moom la nattu mu jabootee ñëpp kilifteef loogu nag su ko bëggee woote il faut mu yaatal am yërmande moo taxeet nu ni yërmande boobu làmboon na ko te nee na loolu la ko sëñ taxaa bokk ci lu mu ko gën a digal bu nu wéetee pour mu gën a yërëm sénégalais yi gën leen bàyyi xel te loolu nag roy ko ci bés bu mel nii wala fàttali ko ci dina yomb ndax lu koy laal rek jéggale lay doon te bés bi lu ko sos muy màggalu Touba bésub jéggale la ndax ñëpp xam na ni sunu maam borom Touba bu muy dem ci géej gi di liggéey fasanteeg kóllëre yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamoon na lu ko ci doon xaar